Allah
xayru xalqillaay gëm nanu yaay Mustafa yaay sunu yónneen be jiinoo jiin jàmmalaay maami Abdoulaye gëm nanu yaay Mustafa yaay sunu yónneen be jàmm si dëkku Seydina Limaamu bii di dëkk bu tàddee di wax ne ngan gi kontaan nañ si lool ndax danga teg dellu mbaatu rek sa booy ndax Ablaye Samb mi tax nga ñëw Jaraaf jar na ko ndax liggéey na ko tarbiyu na ko bu la mësaan réer nga umpale ci moom boo demee sëñ Bambara fekk ka fa boon moo tax ñu xam sëñ Bambara ñun dañ daan romb rek dem suñu yoon xamuñu woon fu foofu bu ñu fa jàddee ba découvrir la fa am dañ ne laala rek man ndax booy dugg si dëkk boobu dafa am lu bëri lu may fàttali soo jegee Medina Médine jëm Màkk booy jub Màkk na mu bindoo na mu mel noonu la sëñ Bambara excitus donc ñu lay ñaanal yow mii nga xamante ne yaa fi nekk tey yàlla na yàlla oyofal yan bi li nga ciy ut te di ko ci daw yàlla na la ko yàlla yombalal ñun de fa ñu tegoon góor gi dellu nañ fa teg fa suñu loxo teg ko ci sa loxo yaakaar la ci lool nañu ko yaakaare woon ci góor gi di la jox nuyu waa Yoff gépp wàccuñu si kenn ne mbir mi sax Jaraaf daf ko yéex a wax nit ñi mais bu ko teeloon a war defe naa ne di nga am leneen lu gën a rëy sax ndax Yoff fonk ñu dara lu dul diine te bu boobaa dañ leen la teeru bu amul fenn teeru boo xamante ne bii soo ñibbee dellu di nga am loolu ne ñu ngi lay gërëm di la sant di jéggalu si kàddu yi nga xamante ne moom laa yëg diis na diisul ndax kii ko moom diisul ndax ki nga xamante ne tam moo ñu yëkkati ba ñu ñëw fii ñu lay gërëm ngërëm mu sedd si suñuy xol du ngërëm moo xamante ne ngërëmu tànk gépp la ndax tey ñi fi daje mën naa wax ne tànk la kii toog ni sama wet di Jaraaf Alioune Guèye Jaraaf Wakaam la donc moom tamit dañu koy santal lool fii si kanamu mbooloom yëpp ndax lépp lu ñu itteel rek itteel na ko bon nag maa ngi jéggalu si kàddu yi nga xamante ne moom laa yëkki di gërëm ñëpp di gërëm mbokk yi di sant ñëpp di sant daayira bi ndax li ngeen def rafet na seen mbokk ayle ngeen ñëw toogal ko sikkaral ko tuddal ko li nga xamante ne moom la gën a bëgg ci xolam mënuñu lu dul sant leen maa ngi jéggalu ne si kàddu yi bu guddee wala mu dëng ci man la wante du sama coobara maa ngi jéggalu bu baax si moo ko bëgg a dayal nii ne moo ko yemaale fii nu mu bëggoon mu toll ko rek mën na ko toll mu woole fii nag ci ëttu Seydina Limaamu ndax fi nga toog nii tey si urumu Seydina Limaamu la bokk moo tax bañ koy fal mu ne bugguma fi ndënd bugguma fi tëgg dañ may yëkkatil baatu laa ilaaha illallaah diggante bi ak mu ngi mel ni Safa ak Marwa kon nag sëriñ bi ñu lay seedeel sa soppe bii di Ablaye Samb Jaraaf la mu wóor la woon ak sa papa jotu moo ko xam waaye bu njagasoon baa mu diis di nga sa xam dara ba jotaay bi du am lii tax mu yomb nag mooy man na mu meloon ak sa waajur nga déplacé wu ñëw na mu meloon ak sa waajur moo tax am na loo xam ne su ko fa defoon mën na seen ñëw fii di nga seetaat waaye wëllëri nga indi woon mu am ay seede yoo xamante ne Jaraaf Souleymane rek day jëre aw Ousmane Sylla mi dem nañ fa ay yoon dañu wax ne ndab boo ci tibbaat sa tibb bu njëkk moo rafet ndax am na noo xam ne boo ko sutee sa ndabal jàmm tibb fa tibb boo xamante ne bii da nga boole yëpp a dajale sa loxo loo saa gën a dootoo tibbaat bu dee seen buy dañuy wiccax sa loxo man ci say baar li nga lekkin bu ñaaw ñu ngi la koy génn dénkaan rek ay wëllëreem rek a toog fii tey ñi mu yëkk fii ñëpp àjjuma ji xat na si ñoom
wax néew na ci nit nga oo ay nit ci waxtu wi di fekk si la te nee naa la wootewul nga dolli ko ñaan fépp fu kase papa féete woon lu mu daan def benn yoon defal ñu ko fukkaam loolu xëy naa yàlla dina la ko defal te ñu ngi lay ñaan yàlla defal la ko may la fan wu gudd nag ak wér parce que nit bu ñu koy yaakaar dañ koy ñaanal fan wu gudd musal ko ci cat ak lam yàlla musal la ci yooyu ñuy gërëm ñi fi nekk ñëpp Ablaye nag lii la xam lii mooy imnam lii mooy loo xamante ne bu ko ubbee ci mbooloom xolam sedd moom it yaakaar bi mu am si Seydina Limaamu yàlla na ko fi nga yàlla defal ndax jox na ko boppam bu jeex takk te nag dañu wax ne dëkk boo demee Thiès région de Thiès bunt ba mooy waa kër Cheikh Hadj Malick nga dem Touba bunt ba mooy waa kër Sëñ Touba waaye Yoff Dakar gi boo fi ñëw ma Yoff de Dakar région de Cap-Vert boo fi ñëw bunt ba mu ngi bunt bu mag bi nag ci la nekk ba ne ubba ko ba ne bunt bi soo ko ubba ko moo tax ñuy ñaan yàlla li ñu am fii nag yàlla na ko nit ñi xam yàlla na ko nit ñi xam ba xam ne buñ ci ubbeekoo seen lépp jub asalaamaaleykum wa rahmatullah ngeen baax man sama ngëm ci Seydina Limaamu góor gi daf ma ko gën a dëgëral non góor gi léegi benn la woon quoi dootul am yàlla lu bari rek te xam naa ne rogalan la ci doon daf ma daan dëggal di ma démontrer wallaay que ne li bàyyi lay di wax dëggal wax na ko sax ci gàmmu bu dul woon dëgg du yàgg donc loolu pour confirmer la rek wax dëgg yàlla góor gu amoon may moom mii nag daanaka parce que dafa tarbiyu way juróom man daf may gën a impressionné gis nga bi mu ñëwee mu ngi nii toog ci suuf te yàlla dafa ne bàyyi lay plutôt mu ne kii li gën a suufe moo la gën a kawe kawe yàlla rek a ko yàlla dafa fiir ci nguuram ba boo wanee benn dayo rek mu sewlo la donc ñi mu gën a bëgg daanaka dañuy suufi moo tax mu leen di yëkkati donc ngeen ñaanal ma ko ba pare aussi Ndakaaru gi mu am fi taxawaay bu wér a wér a wér waaw parce que aussi ab sëriñ boo amee xam-xam rek te amul ñu ko jàppale du sotti kon daal maa ngi leen koy dénk yéen kilifay dëkk bi jërëjëf. waaye gis nga li nga wax léegi nii bàyyi laa kenn mujj man mii wax ak yow nii El Hadj Amadou Thiaw 1800 la judd et quelque moo jur sama ñaari doom yu góor la am benn mu tudd ak El Hadj Pedar Diop bu Cheikh Hadj Malick benn mu tudd ak Seydina Issa 1929 la judd kon dafa naa ne ci taawu Seydina Issa yi si turandoo Seydina Issa yi dafa ne Seydina Issa moom ngi ci biir muccul kenn fii nag parce que koo fi wax fii rek mu ngi ci biir tàbbi ci biir loolu tax Seydina Limaamu daan wax ne samay mbokk yi bu kenn dox sama diggante ak ñoom parce que dafa fonk mbokk fonk wëllëre waaye loolu yëpp nag ci defar la mënul génn fii lu waaye am faneen di ko tiitaroo Yoff lii la am pour tiitaroo wala Dakar moom dama si doon dolli nag mu bañ a guddi ngeen baal wax yàlla defar lépp maa ngi sant yàlla de maa ngi leen ma tuuti rek parce que sànq bi nga may wax pour ne ma moom moo fi ñëw lan la wax da nga koy suivre góor gi. bàyyam daf ma jàngal te gisuma ko du ma toog jamais 2 jours te du ma dugal statut moom kuy xool suma Facebook da nga koy gis kuy xool suma Facebook da ngay gis son papa il m'a beaucoup enseigné te gisuma ko man à l'époque bi ma koy door a gis je l'ai connu dans l'histoire même de l'Afrique et de la négritude ma ne kii ku jar a déglu la si laa ko commencé di suivre ba ni mu may dugale ci diine ba ni mu may joxe parce que góor gu am fit la papam quand tu le suis pas nag doo ko xam te boo ko suivre da ngay gëm sa bopp lool sax gën a fonkaat gën a xam sa gën a xam ne voilà yàlla defar nañu waaw man moo tax gis nga sant yàlla daal mooy li nu war a Ablaye. jërëjëf yow it kenn gënu la man maa ngi lay sant lool parce que maa la yar. noo màggandoo dëkkandoo si benn koñ dëngaañ. ngeen nekk ay gunu yu daaw ak ñoom Youssou Dieng yi ñoom Samba Ndour nga dale dun ma voilà.
mais vraiment bàyyi yàqoo leen dara daal. jàmm ji daal vraiment nanu gën a ñaanaat yàlla gën ko dolli. voilà sant Seydina Limaamu lool parce que xam naa ne lu bari moom la nu yàlla du seen. boo doon wër Sénégal li am yoo fa amul fet nanu yàlla dañu ñaan daal yàlla gën nu dolli jàmm voilà gën nu dolli xel mu dal parce que mooy lépp. waaw parce que mënu ma woon a bañ a intervenir quoi parce que ça m'a beaucoup surpris li ma gën a yéem mooy góor gi man dama ko yàgg di suivre mais semaine dernière laay door a xam ne gën na àdduna sax semaine dernière keroog dafa mel ni dëcc semaine dernière man dama ne woon ci dëcc ak mu son papa billahi wallahi taala parce que dama toog nii xool xaw ma jour anniversaire am la woon je comme si voilà ñu def ko si nii si laa xamee ne man ni waaw mais li may gis nii lu mu doon ndeketee boo c'était sa 4e anniversaire de sa disparition ndax xoolal bi ma ko dalee man du ma toog jamais une journée te du ma ko suivre moo ma jàngal la wax ak li ma jot a am fii sant yàlla rek jërëjëf di ngeen baal ma ah mënu ma woon a bañ a kii quoi parce que voilà xam nga ñun moom dañoo am discipline coutume bi benn coutume bu jaraaf waxee rek beneen jaraaf mën naa bañ a wax saltige bu waxee xëy na beneen saltige mën naa bañ a wax parce que ay waxam mooy suñuy wax comme ni ko Abdou waxee rek yow moom mbirum ñëpp yaa ko moom parce que bu fekkonte ne da ngaa juddoon suñuy loxo teel kon li nga am ni tey doo ko am parce que ñun yëkkati ñu yombul xale bu réew du ñu yëkkati xale bu xamul boppam du ñu yëkkati xale bu amul kilifa du ñu yëkkati xale bu mënul tarbiya du ñu yëkkati loolu lépp dafa daje ci yow moo tax tey ñu bàyyi suñu yitte yëpp ba fi ñëwee léegi yàgg na waaye tamit xam nañ ne gan gi nga fi am gan bu màgg la comme ni ko Abdou mi waxee waajuram wax dëgg yàlla ci tànneef àddina yi la bokkoon kon nag tey bu kenn ku jóge ci moom ñëwee dañu koy xoolee góor ga rek kon sanga bi ñu ngi lay ziar bu baax di lay ñaan nga dolli ñu ñaan suñu rakk ji loo ko téye woon rek ñëw na koy gën a dénkaat parce que ku yam ci loxo la parce que mag ñi dañuy wax ne xale bu loxoom setee mën a bokk ci magam kon ñu ngi la koy gën a dénkaat bu baax wax dëgg yàlla yam na si suñuy loxo te déggal nañu te amal na njariñ aussi askan bi bu dugg ci dara loo xamante ni duñu tàgg kon nag ñu ngi la koy gën a dénkaat bu baax ginnaaw suñu borom loo mën ci moom ci ak ñaan rek ñu ngi la koy sàkkul nga ñaanal ñu barkeem salaam si jërë ngeen di wax bisimilahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di kontaan ci daje bi di leen sant sëñ bi nga ñëw ci dëkk bu tedd ñu dëkk Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne li mu jàngale fii mooy li nga dégg muy baatu laa ilaha illallah man ni mu may def sax damay wax ne du ko def mu est-ce que am na nu mu koy def muy baat bu fort loolu la jàngal njabootam loolu la teg ci njabootam kon ñu ngi lay wax dalal jàmm ci dëkk bi da fekk fi ku nga xam ne tamit suñu wóllëre la ñu bokk diine ji mu am ci taxawaay trop ba pare fonk ay mbokkam yàlla xam na ne moom mii toog nii jàkkaarloo ak man na ma damay am gan suba sama doom ndey yii la ko wax ñu wax ma ko amoon naa itte ma teg lépp dal di ñëw dayo moo ni toll nga baawa ko foo nga xamee ne tamit keroog moom bi mu xamee ne man dama sopp sa waajur Mouhidine dama koy déglu lu yàgg déglu naa band yu nga xamee ne sax da lay jox mission yow ne laa bu ma demee sama ginnaaw defal lii nekkal ci lii kon li may wax du ma xam la dañu lay ñaanal rek mission bii nga xam ne moom la la bàyyi yàlla boo ci am ndog yàlla nga àggale ak ñii nga àndal fa mu tegoon tànkam de képp kuy dunde diine di nga ko rafetlu jàngaleel na lu bëri man dégg war naa lu nga xamee ne
da daan wax ci Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wa salaam kon defe naa ne man boo bokkee foofu di ko dégg moom bu waxee science nga ne science rek la xam bu duggee ci philosophie nga ne moom rek la moom defe naa ne nekk na fi ba dem te Sénégal xamuñu ko kon yàlla na ko yàlla tëjal ci booru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaan tamit ñaan du doy ñaanal kilifa yi mission la ñu yor jiite njaboot di doxal njaboot yi di leen waxal di leen jëfal ñaanal leen suñu borom kantanal leen dooleel leen ba lépp lu nga xam ne ñu ngi ko yëkkati si njaboot bi muy ak njëriñu njaboot bi yàlla na koy suñu borom def fatxu waaw jaraaf Ablaye tamit nga ñaanal ko fekk na fi ay magam fii la ñu fekk waaye xoolal ñu lu dul cëru kilifa àndandoo liggéey kon tamit mission bi mu yor nga ñaanal ko ñii mu fu fekk ànd ak ñoom yàlla dolli seen doole ba lépp lu ñuy yëkkati mu nekk njëriñu dëkk bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp daayira bi moom bu ma leen gërëm Seydina Limaamu ku ko xëyal mu gontal la alayhi salaatu wasalaam ba li ngeen nekk bu leen ko bàyyi bu leen ñëwee seen benn morom seen muraay yi seen melokaan yii melokaan gënu ko rafet melokaan gënu ko rafet mosoo gis jigéen ju muuru rafet muuru lu weex ñu ne dafa ñaaw jigéen dina sol robb bu ne colin bu ne seeraay bu ne ñu ne kii de li mu sol waaye lu weex lii ñu ne dafa ñaaw amul fenn yal na yàlla def leen ay mag ngeen barkeel jërëjëf mu nekkaat ca ba mu dem am ci lu ko gën a leer am ci lu ko gën a leer mu jàkkaarloog moom mu jàkkaarloog moom face à face face à face mu ne ko anta mu ne ko anta bu demee nag ba jeex takk ci pays yàlla yi ci pays yàlla yi mu dellu nekk yàlla mu dellu nekk yàlla laa ilaaha illallah mooy laa ilaaha illa ana kon loolu moo fi jub tey kon loolee moo fi jub tey ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi ñaan yàlla keppaar gi ñu fi teew yëpp ñu fi teew ñëpp seen mbir yàlla na ko yàlla defar kenn ku ne yéene bi nga am te mu ne sa biir xol yàlla na ko yàlla matal yàlla mun na loole yàlla na ko yàlla def di santaat ki nga xam ne ci barkeem ci ngëneelam ci ñaanam ci leeram lañ fi dajee mooy Seydina Limaamu Laay Mahdi muy jëmm joo xam ne buñ ko amutoon luy faatu dem safara kenn xamul nu muy toll Limaamu Laay moo jël nite defar ko jël nit nital ko ba mu ràññee luy nit ak lu dul nit Limaamu Laay Mahdi moo jël ñi nga xam ne demoon nañ ba xaw tuut ñu texe di mu téye leen niit leen tegaal leen ci yoon mooy jëmm ji nga xam ne bi mu fi ñëwee ku nekk am na noo doon wootee waaye woote bi nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala moom la joxoon yonent yi moom la ko jox mooy ajibu daay yàllaay yaa masaral insi wal jinni bàyyiwul kenn lépp luy mbindeef lu yàlla bind wooteem bi concerne na la moo tax laayeen du mbirum laayeen rek képp kuy nit yaa ngi ci biir amul murit amul tijaan amul xaadir nga gis baatin boobu wàcc na fii tey ku baax ki doon sikkar su waxee zikar laayeen nga yaakaar ne fa la mënee bu zikaree zikaru Tiwaawan nga ne foofu la mënee Tuubaa noonu Medina Baay noonu te xam naa bu amoon temps kër diine yëpp bu mu ci dugg nga ne foofu la loolu nag mooy secret Baay Laay
yàlla nañ ko yàlla fayal. yàlla nañ yàlla taas ci barkeem. yàlla nañ yàlla taas ci ngëneelam. yàlla nañ yàlla taas ci ngëneelam. yàlla nañ yàlla gunge. yàlla nañ yàlla gunge. ci leeram. ba keroog. ba ñuy janoog moom. wóor na ñëpp. réew moo fi nekk. te boo xam ne. foo ko nat. weesu na ko. te boo xam ne. foo ko séen. romb na ko. ci jëmm ju tedd. boo xam ne. dafa àndoon. ak waajuram. te yàlla rek a tax. mooy Cheikh Abdoulaye Samb. àndal mag sëriñ bi it. mu dekkalaat. ànd gi nga xam ne. maam yi. àndoon nañ ko. ca dëmb. ndax suñu maam Matar. ba muy doog a ñëw. ci soow jant. kilifa yu baax yi. nekkoon ci Yoff. Laayeen. ñoo ko teeru woon. tatawagal ko. dëkkal ko. ba nganam jeex. lépp luy teraanga. ñu dajalewaat ko. jox ko. mu dellu Mali. kon ànd nag sëriñ bi. du hasard. mu téye ko. kon ni ko sëriñ bi téye. kem ni ko sëriñ bi bëggee. Cheikh Mouhidine moom mii. bëgg ko lu ko raw. ku baax a ngi nii. ku goree ngi nii. ku dul fàtte dëmb ngi nii. ni mu ko waxee. noonu la amee. xamante mag sëriñ bi. boobu jamono jafe na. diis na. xat na. waaye am na ñoo xam ne booy ànd ak ñoom te ñuy ay nitu yàlla duñu tiire mukk ñii mooy waxtu googu li ko yàlla wërsëgal loolu la jël jëbbal ko sëriñ bi sëriñ bi xam ne li mu ko jëbbal nii lu réew dong la sëriñ bi xas da am yàqin ne boo fa ñëwatul ñi nga ñëwee tey dina wuute ñi ngay ñëwaatee dina wuute ak ñu sa ñëw bii te loolu alhamdulilah yàlla def na ko doonte benn fan la mu nekk góor mënoon na koo lakk wala mu taxawee ci neneen waaye am na ñoo xam ne liy daw seen yaram du lu ñuy tricher réalité la absolue virtuelle boo xam ne boo ne jàkk rek gis ko seen jëmm ñu ngi koy sant ci biir ay bokkam ñu ngi koy gërëm ci biir ay bokkam moom mii di wax ak yéen waruwaay bi mu njëkk a dawal mu tudd 4x4 moom moo ko jox beneen bu mu amati rek beneen lay doon ndax janax bu njëkk a gën ci pax moo tudd janax yeneen yëpp beneen gën la beneen gën nag beneen gën na kon bu ñëwati it bosam moo ñu jëkk ba yeneen yi wàcc te ku góorgóorlu la ci digganteem ak boromam ku góorgóorlu la ci digganteem ak moromam ci sunu diggante ñu ni neen moom la yàlla di fay julli baax na woori baax na dem Makka yi baax na waaye yu ñuy xeeb nii sunu diggante muy jëf yu baax yu ñuy lebalante yàlla du ko seetaan mukk ndax doomu aadama yi ñooy njabootu yàlla ci kaw suuf ci gën a rafet ci jëfin ci njaboot boobu nga gën a jege sa borom ku jege sa borom nag looy ñàkkati dara am na benn nit yàlla bu wax bu tudd Abul Mansour bun Zukayri ku yàlla mayoon la mu sellal rafetal góorgóorlu digganteem ak boromam digganteem ak moromam mu dund juróom-ñaar fukki at mu dem ba dee dikkee ko fu mu tëdd di sukuraat muy jooy doomam fekk ko fa ne ko bàyyi lu tax ngay jooy ak lu rafet li nga def sa diggante ak sa borom ak lu waral jooy amal yaakaar ci sa borom
mu tontu ko ne damay sóobu ci yoon boo xam ne xawma lu ma fay xaar mu faatu doomam gis ko ñeenti fan ginnaaw ba mu làqoo mu ne ko bàyyi naka mu yaa ngi aljana mu ne ko hee doom tuuti lambay ñaaw mu ne ko ndax lan mu ne ko ba ma faatoo yàlla dafa yebal ñaari malayka ci man benn bu ne ñoo tatafuma kii naan ko sama àq kii naan ko sama àq ku nekk di xëcc sa àq morom mu daal di àddu mu ne ko yàlla man de aj naa fanweeru at yoo xam ne at bu ne ma dem aji matal ko comme ni nga ko bëggee yàlla ne ko yàlla ñu dekki ànd ak moom ba biir arjana insha allah boo ñu joxee ndigal rek ñu bokk ñaanalante yeeyeeku damaat ci daara ja waaye bég nañ ba fu mbégte yam ñu ngi lay bàyyi xel comme ni ñuy bàyyi xel gis nañu sa taxawaay ci ñun seetaanoo ñu mukk am na benn bés mu ñëw seet si sëriñ bi defal ko lu rëy sëriñ bi ba mu demee sëriñ bi woo ko mu ne ko bàyyil xel ci diw mu ne ñii ñooy sama njaboot mu ne ko bés bu ma fi nekkatul ñii du ñu naan bàyyi leen du ñu lekk bàyyi leen lu ngeen di ñoddi danañ ko ñoddi leen ak yéen lu ngeen di jëñ danañ ko jëñandoog yéen duñ leen seetaan mukk benn bés ngeen di loru ñu koy nettali seede weesuwul loolu yàlla yàlla fay ñu ngi sant ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp incha allah yàlla nañ ko yàlla woon ay jamonoy jamono aajo yuñ fi andi ñëpp yàlla mot ak sago barke yuñ fi séntu yëpp yàlla nañ ko am naataange ci réew mi yàlla na fi sax ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam amin nangu leen ñaan Amin.